nga dem bu mu joge non beuri tangando bala mala ehida wa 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 lu fe won e ki mo raw putin ki mo meuna sandi bom ni sen nek bi dafa graw di lay bandi ak la nga mo na ma fone ñom groupe ño fa nekkon sa fan fi fan ci yo mama la mo ne la fi ci ñu amo bi seen bi sta mo sta ki dega dega dafa graw lay lu na ki ni mu hehe baaw hey mo ko ara bi la goor mo ko ñata ablay ligeyal balel la ilaha illallah ngay mom xamona na video fen no haral le mam la ñoo fi dajale ya ha poñati mu ne ma wa mangam ci di mool ba jé ndako fi ñoo de kala era ko dafa ñoo fi mu ne korget di la dafa gis korget yi mu ñu teggu mu ne ma da korget di ko jaay mu ne ko de neeku ndiko jaay de ablay ta ana so bu gene mel mu ne dafa am lan mene gor ku bugon korget mané ko na su won soñe ñu melam na ya ko wa korget mu fi mané bay balé nga waxa man fi yow def lo won té dafa ñëw mu gis korget dafa ti lo la ci xoma ñom mam lam lo la ci gor mo fi ñu wa mu ngi la ci ñom mam wa mu gis korget bi wa mu ne korget yi nga buga wa yow nga ne ko lan mané ko su won soñe nga ñoo nga bay balé bi nga wa bu ba mu dégg la nga ne ko su won soñe ma jola korget nga assi moto wala taxi nga ñoo nga ya mom korget ko yéti dé mo mako wa légui nga ko mé wa mu ne ko mé tam la ñu mé Ablay ko guñu ñëw ba ko mu gis mo manaka fi in charge de nga Ablay balel ala ya fi ta korget balel mo ni mo rew duma le bu ko waxtana del korget ko kam la wone dende me do be bi me yalla nit la korget yi konté na ko yalla bena manké bu nga sen ibrahim bi so bëgg ci ñu yaa wala mané bay ba fu mu yaaw mo gën wa de nga poñet mu fi do e feos e Ablay Amna liga amna ñu xamantene ni mom la xamu ñu di nekk di yott gay sax lu mo dañu len ni soga amudé da nga xol lek Ablay ni soga amudé da nga xol lek ah té dama lo garal ak so son yo ya ñu di jang ñi di ñu lo jappalé ñu ñu yéte dem garage ñu démé garage bay fi ni do liggé ñu ngi liggé ñu la jéne dem garage ah té yéwa ngi jéne ngi roo ci so lo ci ok so ma so lu sé yo kay yo mudou kay lola kay boy na bi dafa tanga ngir yalla yo bi kay ah kay kay Ablay ah am tie mar rob yo kay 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 Ablay lidial ma ngi ñu kay kay de mo fe kay Ablay même dou modou no mel fan yi bu gana la koy wax comme la xal way mané haral lek nga har parce que ndebou lu nek rek dang ko wax bu ma nit tamit gadi gëñu mo do mo wala fi nit la ko wax wa diga su do la ko diga bi bena la ni nga he he baaw he bo fu so he no de he deglu ma rek bu ma nit di gadi gëñu ni nga de he he baaw problème mu ngi neul fele xamna no bam bi dafa ne so he bu baal fa diga sa nek ya ko mom diga la way lu nek ak yoon xam nga comme niñ ko waxe bacilu ko nga def ni because no ewe ni watu bi ni ne ko watu jama est ce que yow julli nga sa man waw julli la ci fajar ba ci lo ak ni ko seydou bena te luma la ko waxe dafa tombé sen lal bi ak suma lal bi ñu nekk ak 10e side way fenc mo xalé xajalé légui ci wéru ko la nekk man no dé hé baaxut man fani yépp suma alarm duma dé yama dé hé te bay suma é duma bay ma nelaw no dé hé sa nekk bi baaxut comme bon ko sa mon ligui mon ko nastar mo nek Russia ak Ukraine bu nek sa nek war ngeen am peace keeping ngeen xam nak ngeen def ngeen am peace advice ak peace lu mu ndi don ngeen am jamma ñu joxle ñu jamma ñun de kon yow dal manam li xew suma nek yeb dang ko dey Iran Iraq bu nek sa nek yeb dafa da nga fonde man suma nek nga nek boy sa kung kang ak sa jabar lan la boy da ngay def nanka nanka boy te bari nga wara dawal sa hel nga xamni man dama dekk ak célibataire han lo munti def nga sourale mo man tamit han way digal sa jabar la way no de do sa he bon la ila yo ya bon ne yow man lumay def ay sa mos ma jabar la bisilan bisilan dañuy sourale ñun tamit sourale ñu ngay def ni baaw de man ak yo xamne way ñeneen yi xamu fo na mp dikandor am bu ma di sourale dikandor ah dikandor mo gën astuma célibataire aham soko amé rek billahi wallahi dina la toba waji degal luma la war rek tambiri da fi farata dina ko dem wax ci biti de non na wañi sa hebi wañi ko na wañi na wañi diko yow mo lo yek musul na wañi
yow mo ngoy def pusum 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 way ennemi na da du mo la le fete boum dedet bu def lolu bayima rek mune ma bayima rek mo siwol amul ay te mo ñu diral wa demal baana demal demal baana wa Rakista hey wal bu ba nga taw di woni di mo def fof mo dagi restaurant mo fof wa ñew rix da nga fone ada andi rix yo la moy sa tanka fi hey la mo nekk sa tanka waji gene ci bit boy ki kan la so yo dama lon tigar to bin mom bro la mo cousine bro la so abdoulaye joge fani dafa ñew ci kuri ligey way fi la mo fay wéru koor bi tamit yépp mo may joge waaw ci gala paré ko ma ya nga indi waati kenn dene deglu ma ki kan la business am la ki mo cousine bro la ki mo lu def joge way la mun artiste la dene ki mu ne mom mohammed rix sa ciakati ñoy rix suta amay ñoy rix artiste la tour bi la rek bu digat tour bi ci tour bi moy rix paré ki dafa over lical ci ko ki ni su dewe wat siw am presenté té am na yoro mo ndika bi yépp investment la ah ay horoscope mo ñu ndéw woy woy la def abla ki artiste tam artiste ñu mel comme souda mo dama fone mo ñu ndé waxé tam bu jaba yaram ñu lefé bu mu def ni affaire yi ci brain bi la du ci yaram bi wa du dog ras tay ras tay ñu mel ni nit di du ko oul wa wa yépp presenté la ah ki artiste wa wa artiste artiste la mo ñëw def lé woy wa wa haramu olé ko mu mel bi la ñëwé kay da am ni mom ou ti ci amna adresse mom war nga jué ci op ta adresse bi legui amna ba gem bi te ki mo so ko te bi am wala asim ya no sa def investment la so tra nga wa mo bon kay yo yay woy kan man la mo mo ndé woy am lo ñëmé di do ma lëndé ga yo lo dé woy man jëb la lëndé da mo fassa terre mo nga la lëndé yaangi or may or ken yo kay ango rix ango rix dé legui woyal ma set noy woy yo mo fait da freestyle wala la ah ma kan rek nga baña gis da dama mu rap dama am swag mu ne fi ca ko belijin ndax ma contane mom mu ko ba ñeme rix lu nekkale rix lu nekkale rix nekk fu nekk lu yaa mo fix ah yaa gis yaa ngo gis lo legi ñu fa demé ah ki mu na wéré am nga né ki dé mom té sé tabu ci gani mu na am kula ko dé am nga dé fix lu nekkale rix mu ne nekkale fu dé ñeme rix fi gër bi nak ay rix kat gis ñu fi nekk nak yo so mbokay ñu fi nekk ñu ngay yim di né rix way fi nak la tudal man ablay la tudal ima so ko famous la tudal kër bi nak ñi ñeme rix kess ñu fi nekk té dina la walé na lu mo doon wax ci rek la la wa bélé gi so ñëmé rix bu ndi rix tamé ci ñeneen yi amna ñoo amna ñoo ñëmé ñoo ñun ñu ñu leen yo ñëmé rix nga ñëmé fo no so ñu rixé rek du baax la jël abdoulaye mi xam na né rix mo ko ñëw ci abdoulaye ki am fi nak ay touti des mo des pour ki fi yagut nak dama ko sutura ni rek sa mag la fi ma nek in charge am running everything lepp lu wara dugg ci kër bi fi suma lolay jaar ay understand bu nek souta ama ganar bu manke gis nga ganar yi waaw bala nga ñu konté nako té évité suma jigen nako konté waaw ok waaw so gisé mo dem ci yoon bi sax du hala ko mu dugga ci bi naté moy sa jaama yow da nga ganar bu dem nga dem understand yow sa tour bi kessé risk nga wa ganar bu dem nga dem amnay nam so bëré won ko ci ganaw arminion yi man nga am fi ay arminion yu rujé korgeti na ko mu signama jox korgeti ni so gisé ma attaque la méwuñ ko yi dang koy jaay on sa bul ci lal ben yo fi dal dik rek len la sant lolou sude lolou la muna rek lenen lu def non lolou mu ngoko wax lolou buguma wax muy diga lolou mota buguma wax yenen ni ba buga la bay ngay gis ne wala ko salam bay da ngay def boy bay na ba boy yi na len ak gis def choli bari sa choli bari boy ngi di boy ala na nga si boy mo la ko waxe boy wa na ca bolo bo to gisi comme dix bu s tagisi boy ana nice mo boy
ya dahat ya ira kan nak buat rumah lawa ni tapi sik nombor bini ni saban tinggal kini wow ki wow nyemeris wow wow ngolo tu dah okey nyemeris mom dinga yo noy we non la dey rapé dafa melni mom mu we rek ye ñaar la gis so yo no ñewé ni ba na nga gis ko bi ko joy na fi yu graw joy na fi graw lay degg na lu wax xam nga man luma def ci sayfa jeena tak yo xam nga toj na sayfa yi degal aw yo xam nga wow yo you know yo suma waxo sa yo xam nga ya ngi wax ma ngi wax bu jaru nga way den jël sa énergie non xara bu ko sa wajal fi nyemeris fok xam nga rek yo xam nga mbiri artiste degal na mala degal degal wala ko waxe boy ñu wala ko wa wa ya ala di ko sa mo boy so ko mako do ko ayola ma ngol debo ngol ko so gise ni mo boye ni amna la ilaha illallah ni tandra pass amna ñu amna am stress ndogu nak am lolu fatu am ñu ñaan comme everyday dañu jog rek fi ka sen dogu mu ngi defu mu am ñu am ne ko timu la ko solo nga bo way metti yow wata ci lu bi jamm nga ne ko eh farba farba li am day ya ordre watal ki ko ñu ko sama bu ko ma li fi tam am lay jogé ci ki fi nga ne da nga yalla sutura yalla farba watal ki bo ba mi fofu ci ko sa fa ko fi dama bo ni ni ke ma ni ordre ni mu nga ma me jamm ma jere to fi ni tam lu ma me jamm yow ko fa la no tu yow tura rek am lay way yu jamar nga hey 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 yu watal ci bo ba mi fofu fan Mantin mon jambar la. Wasi jo jo. Jagari teres mon dule or. Hah? Jagari teres. Kuy teres. Koku mon dule or. Kuy teres. Teres. Dere ko dega sila hab felene. Ah, okay. Wow, jagara mon dule or. Ala mon mon dama le or be tembi bo. Yo ke suona nga torop. Bayangu madara, bayangu madara way jagari teres tam le mundi me. Tem tu tem. Way man teres bo warna ko hamne. Teres si koñ bu gi gënaaw na le ne. Si koñ mi fi la dega jagara ndam le dem ligey way daf le ñew. Okay. Kero sama ko fego mo yele ka fo malo. Ah. Wow. Malo. Malo ken. Dega. Dikar teras mo. Teras mo de. Mo ñu ay kristiyen le. Ah kristiyen. Wow, lool la lool am na nek la won. Ah okay. Way dikar teras bu tu be rek yaw. Ay yaw. Kon muslim. Am sen weru ko bi dafa tu. Wow, muslim nek muslim. Wow. Ñu fakk na ñu ay 40 days en dehors. Vraiment j'ai ordre faut dañu sumbos lo mo da jigeri tere dafa metti dafa metti diga teres mo xamna le mo dou le dafa metti to diga teres mo da munda tey mo ya ngi dal and ak tey yo mo nga xamantene so oré da nga denni ke di display ker bi lo yow tey hana bo fasel na mo nek bo fasel bo fasel bo fasel fadu ba comme num la ko waye fi legui legui amna ker yo amna dañu jog dañu dem tax yi sen soxla su ñewé fekk sen dogu dem man am layla amé man di mo demul garage rek fi dara duy ba te yeen ni amule yeremande ablay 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 jawal lay lo mo nga le gon ci jotey ma lay jox sa jogona mo dem ko lu lu fa demé ni ala yu ma tu bene simi mboro ala lu fa demé nak lay du kérok ya wa sa sa re sa ndewo sa jogadal mako res ya yé toy ba jégal terres mu ma di sal fi Yo, hala orlo. Yo, la over. What is that? Yo, I'm gonna suppose what you're gonna do. Yeah, nigga, see me naked before. Nana, take your hair. Yeah. Jake, it is. So good or? Why don't it is? I'm do or? Don't it is? Ana sa gay yo garantie lo nga okene
en amul en lew sax hay hay fumay bien ak foj mo fi nek self man understand ko fe lu ñu xana ñoo leka lu sama ñoo o man dama lay o mané lan dogu mu fi jënd na dogu yaw ma lay ngeen ñew pour leka de nga ne yeen ngeen musa yeen da fe ni la tay lan la mané lan dogu mu fi jënd na dogu lo la wa legi dogal mu len o waye dama mo bi ñu leka Nyameris, ada mau open munyo ngeng. Nyameris. Kamu nyameris. Kai kai. Bela buat apa lah? Artis lah ni rek. Sediakan. Togal ni. Togal. Kalau ni lah. Ni rek ni lah hard nak sih dogu minat play. Mam. Kalau ni dogu. Padu ba. Di sini kini, ni di sini. Di semua artis lah. Mama aku ame RB, mama aku ame indie music. Understand? Tapi rek ini sudah membetik. Aibianan dogu ini, lulu nyun sana lulu nyun. Understand? Mama aku ame. Dama bëgg ngeen support ki ni bu baa baa comme ko legui ni la fa demé ndogu bi ñu yëb dañu tok diar ki momu ndogu dafa am pour leg artiste yëp am nañ doole bi ndess mom legui dama ko wone comme ndogu bi dama ko ko jox bay ñëwel tigen mu yo famous ki nga jox ndogu bi boy mu dégg ci boy ciwal boy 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 ka da nga leg wa xam na ñëwé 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 joko ñëwé boy lo lay lo bay bele mara ko boy wala ni ma len amé na len géré ni wa ni mo wa be ko Fibo sa digan te gya. Yere mal lay. Mama di mama di jabal. Mama dangal la li ni ci pet. Yekal besu. Yekal besu. Yekal besu. Yobu yobu yobu. Ni ni ñoo xuna ñaan. Demal sa ding nga lekal. Lay yo lu mala o de. Han? Fibo sa digan li li ni la la li. Am pla am sem plat. So te ma ga e pla ma ta. Ya en do ko fibo. Ba da yo si ke fi. Artis lah boy, nak. Dia mom tuuf na ma de borom baala nek la pay di fef la di ñeme ñeme ki day risiru ki xamul ma sax